La ilaha illallah. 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 asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julliti mbokki taalibe yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ni ñu ngi leen di xamal ni ñoo ngi fii tey fii ci stade Demba Diop di altine 1er mai 2023 li waral teewaay bi fii nag ci stade Demba Diop bi mooy bés boobu nga xam ni si jàmbaaru maam Cheikh Ibrahima Fall ja muy Serigne Cheikh Khadim Fall moo ko fi amal at mu jot ren ñu toll ci 21e édition xam naa ni ku gis image yi sama ginnaaw da nga xam ni njàngum alxuraan mi tàmbali na ci suba jàng nañ fi ay limi kaamil def ko addi Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall kuréel yaa ngi nii di jàng xasidi Serigne Touba yi Baye Fall yaa ngi sikar xéewal yaa ngi daw kon mbokki taalibe yi loolu la ñu woon nañ ko ubbee xamal leen ni ñu ngi fii tey ci stade Demba Diop bi di fi amal bésu maam Cheikh Ibrahima Fall muy altine 1er mai 2023 bu ci kanamee daañu ànd ak mbokki taalibe yi sama caméraman bi ñu dugg ci site yi dugg ci dal yi dugg ci fi nga xam ne si mooy waañ wa bétail ak lépp pàcc boo xam ne bi ak bépp jëwrin boo xam ne bi moo yor liggéey bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. La ilaha illallah. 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 asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jëliti mbokki taalibe bi ni leen ko waxee sànq ci liggéey bi rek di tey 1er mai fii ci stade Demba Diop cant gi ñuy defal maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridina ñu ngi fii tey ci waañ wi gis ngeen mbana yaa ngi nii ñu taxaw ak sunu ñaari jëwrin Serigne Badara Seck ak Pape Seydou ñuy kenn ci Serigne Cheikh Khadim Fall ñoom ñoo yor waañ wi dama bëggoon rek jox leen kàddu ñu wax ñu waañ wi nun ko yore ak liggéey bi nan lay demee sëñ Badara bisimilah. salaamaaleykum mbokku taalibe yi ñu dolli ziar bu baax waaw waañ wi moom comme ni nga ko xamee rek sant bu nekk année bu ci nekk day yokku ak daanañ ak ci ay 50 mën a waaye léegi romb nañu ndax démb lañ commencé waañ mi moom mu ngi commencé depuis démb ndax démb lañ commencé toggal gan yi
ndax am na ñoo xam ne démb lañ commencé ñëw donc ak ñi nga xam ne ñooy jàpp ci waañ beeg yooyu donc démb lañ commencé togg nañ añ togg reer tey ñii ñu tàmbaliwaat ndekki ñu ngi jublu ci añ bi añ beeg reer bi lañuy waaj la ñuy booleen daanaka ndax soo xoolee li ñu fi indi ci ay limu ginaar rek mënuñu ko togg rek bàyyi ba ngoon doog saaf mënut a nekk waaw dinañ fi lu ëpp mil ginaar boole ci li ñu fi rey ci ay nag ak yooyu ndawal yëpp dañ ko war a préparer dem ci añ bi jëm ci reer bi donc fu mu nekk nii romb nañu lim bi romb na 50 mana am na fii nii fi ñu toll fii de ëpp na 50 mana am nañ beneen waañ mu nekk côté démb côté beneen côté stade bi foofu tamit am nañ fa beneen waañ ak fi nga xam ni yenn dal yi yenn sang yi nga xam ni yenn délégation yi dañ leen defal sampal foofu benn waañ nga xam ne mooy gën a noppale mooy gën a jàppandi ak yooyu ci gàttal daal fu mu nekk nii ci loolu lañ taxaw nii. baax na sëñ Badara dégg nañ wax ji façon na waañ wi ku fi ñëw xam ni cant gi yokku na ndax lii ma fi gis ci ay mbana dafa yokk waaye liggéey sëñ Touba nag moo mel noonu rawatina nga sof ci maam Cheikh Ibrahima Fall ndax sëñ Touba teyam gone day gàccaal démbam léegi ma jubli ci sëñ Pape Seydou moom xam ku ko gis xam ni waañ moom bàyyil ak moom Pape Seydou waañ bi lan nga ni ci mën a wax tey ci bés bi. waaw bés bi moom xam naa moom waañ bi moom comme man duma ci wax te man wax dëgg yàlla sama jëwrin bi Badou Seck ak Malick Tine wax nañ lépp daanaka ñun dañuy jëfe ndigal rek ci lépp lu jóge ci fexe lépp lu jógee ci sëñ Cheikh Khadim Fall tàbb ci ñoon ñu jottali ñu ko ñu dawal ñun daal loolu lañ fi nekkee ñu ngi fi depuis te démb barki démb bàyyi nañ suñu lépp amuñu suñu dara ba bés bi daal lañu amoon ñu ngi ci bay di ko xaaraat déwén ak ay màggal ak lépp ñun daal ñu ngi ci waañ bi ba nuñ koy fasalee teral gan ñëpp añ ñëpp reer ñëpp ba ci guddi ñu sant maam Cheikh Ibrahima Fall wax dëgg yàlla mu kawee ci kaw ñëpp mu doon jàmm yàlla bu rëy si ñun ñëpp ñu ngi sant daal di gërëm ñëpp amuñu fayu kenn daal ñëpp ñu fi teew ci waañ bi ci naaj bi ñu ngi ñaan yàlla la Cheikh Ibra fa mi yor a fay yàlla la yàlla fay ñu ngi ñaanal ñëpp wax dëgg yàlla di gërëm ñëpp di sant ñëpp ci waañ bi. jërëjëf mbokki taalibe kon mbokki taalibe nii ngeen ko gisee noonu rek la demee ñu àndoon ceeg sunuy jëwrin ñi nga xam ne si ñoo yor waañ wi dévoué ci corps et âme muy Alioune Badara Seck mi ak sëñ Pape Seydou kon bu ñu jógee fii daanu jàll feneen wan leen beneen pàccu liggéey wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. mbokki taalibe bi comme ni mu leen ko waxee rek ñu ngi fii ba tey ci stade Demba Diop bi le 1er mai cant gi ni defal maam Cheikh Ibrahima Fall te ki koy amal mooy sunu jàmbaar ji Serigne Cheikh Khadim Fall l'homme du 1er mai. dem na leen sànq ci waañ wi buñ jigee ci waañ bi ñëw nañ tey fii ci waa bétail ñi nga xam ne si ñooy lewetal nag yi waaw léegi kii mooy jëwriñ Abdoul Wahab bokk ñi nga xam ne si ñoo yor bétail ñoo yor nag yi ñun woon dañ koy jox sunu kàddu rek mu wax ñu maanaam nag yi nan lañ koy lewetale bu ñëwee nu ñuy def ak ñoom ba mën koo def ay pàcc yónnee ko waa cuisine ngir doomu aadama yi mën koo jëfandikoo sëñ Abdoul Wahab bisimilah. asalaamaaleykum. ñu ngi leen ay siyaar maam Thierno di wax ne ñu ngi waat ci bés bu tedd bu kawe bi di le 1er mai ñu cërale ñu war yàllu bétail waaw démb nag moom ba bu ñuy kii amoon nañ lu tolloog fukki nag ak benn ay nag yu baax waaw commencé woon nañ leen lewetal pratiquement ay 5 heures du matin ba gis nga gars yi ñu ngi ne ci raxas bi lañ nekk fi ñu toll nii pour redonner waat stade bi liñ fi fekkoon ci cet waaw moom moo taxoon ñu wut poto yeeg yooyu di ko raxas waa service élevage it ànd nañ kooku ñun bokk yendoog ñun fii nii ci bi ñuy lewetal nag yooyu nga xam ne moom lañ doon ci 1er mai bi waaw. kon daal bu ñu jàppee ni maanaam liggéeyu bétail bi moom ci guddi gi ngeen koy def ngir mën a teel a saytu ndawal gi ndax xéewal yi mën a noppi. waaw ndax xam nga bu fekkee ne da nga am ay gan yu la gane si jógee ci ay dëkk ñëw maanaam añ bi dafa war a gaaw du war a teel daal moo tax heure boobu lañ ko commencé nga xam ne dañuy mën a teel waa cuisine ñu mun leen a jox li nga xam ne ñoom moom la ñuy yittewoo pour bernelee ko gan yi suñ ca jógee nag jublu ci li ñuy defar reer moo tax
moo waral fi ñu toll nii lépp loo xam ne ñu ngi koy war koo def reer moom noppi na ba noppi mu nga fële ca magasin ba ñu tëj dañuy xaar ñoom waa cuisine def ñu signe wan ñu ne ñoom soxla nañ ndawal gi ñu jox leen. kon noonu ngeen di dispatché liggéey bi bu ngeen defar lewetalee ba defar da ngeen koy soge ñoom buñ leen wooyee ni soxla ñu nangam ngeen jël yóbbul leen waa question bi mujj ma lay laaj mooy yéen ñi yor bétail bi nekk ci biir ci daara ji nekk ci biir liggéey sëriñ bi ndax maanaam ay boucher ngeen wala maanaam volontairement ngeen koy jël di ko liggéey. waaw man moom côté boobu xam naa su ma ci tontoo dana reetaanlu lool ndax sëñ bi ci boppam moom moo ma ko def waaw ndax man technicien supérieur en imagerie médicale la yàlla suñu borom dëgëre ma may xëy ci hôpital enfant bu Albert Royer waaye ci ay at yu ginnaaw dañ doon fay ay nit ngir ñu ñuy feesal sëñ bi ne ma jàng nga xam nga boo xoolee ni ñuy def di nga mën boobaak léegi mat na fukki at wala mu jege ko wala mu ëpp ko daanaka daal yooyu maa koy teewee fii ak i màggal ak lépp loo am kër sëñ bi daal. baax na sëñ Abdou Wahab waaw loolu moom xalaatu sëriñ Cheikh Khadim Fall la boo waxee rek daanaka xam ne moom la. waaw moo ñu sommil boppam def ñu ci biir këram lii nuy liggéey. waaw du nag loo xam ne dañ koo jàngi wala ñu juddu woon fekk ci suñ bàyyi ne ci wala suñ waajuri moom daal moo xool ci biir mbooloo mi man ba ma ko ci doy mu soob ko mu def ma lool. jërëjëf sëñ Abdou Wahab kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ba ci kanam jërë ngeen jëf. La ilaha illallah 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 La ilaha illallah